asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ni bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñi nekk ci réew mi wala ñi nekk bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy Le Grand Secret Wolof ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare te di leen jaajëfal bu baax ci topp gi. mbokk yi tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret bu am solo muy secret génne nit kaso ci lu gaaw. nit koo xam ne dafa nekk kaso nga bëgg kaa génne ci lu gaaw. secret bi loolu mooy li ko tax a jóg muy secret bu efficace ci wàllu googu di secret bu gaaw lool nekk nag talsam boo xam ne mi ngi bàyyikoo ci barxut muy lamu xana jaxadin ci barxut. nit nekk kaso nga bëgg mu génn ci lu gaaw boo ko defee mu génn ci lu gaaw a gaaw sax ci kàttanu yàlla. bala ñuy gën a sori ci secret bi rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw tey topp suñuy vidéo bu fekkee ne abonné goo ci chaîne bi ñu ngi lay ñaan nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax vidéo yëpp ay vidéo yi njëriñ la njëriñ nag mu gën a yaatu rek ci la gëne. di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew boo ñu contacter benn ci ñaari numéro yi rek incha allah rabbi dina la defal seet wala listixaar gu leer nañ incha allah. ñi bëgg a bokk ci groupe whatsapp yi groupe yi ubbiwaat nañ ko am na nag ay sart yuñ ciy duggee képp koo xam ne am nga yéene dugg ci rek boo ñu contacter incha allah dinañ la wax sart yi ci kàttanu yàlla. waaw mbokk yi dañuy dikk ak yéen ci secret bi ki nga xam ne da ko bëgg a jëfandikoo muy koo xam ne dafa am mbokk mu nekk biir kaso nga bëgg mu génn ci lu gaaw defal secret bi incha allah mu génn ci lu gaaw a gaaw sax. bindal lamu xana jaxadin din gi nag muy boot googu moom ngay yaatal comme ni nga ko gisee nii lamu xana jaxadin benn baat bi nga xam ne talsam la moom rek ngay bind yaatal daat gi bindi lii nga gis ñu bind ko ci biir ak turu ka nekk ca kaso ba nga bëgg mu génn ak turu waajuram bu jigéen. boo ko bindee ba pare moom téere bi am na ñaari façon yoo ko mën a def. benn mën nga ko bind ci paaka nga fexe nga raxas ko def ko ci lu muy lekk wala lu muy naan nga jox ko ba noppi am gu lay wertu waaye laa nga binde ko nii téere bi nga sëf ko fenn xadat turu ka nekk ca kaso ba ak turu waajuram wu jigéen ak turu wi muy lamu xana jaxadin nga di ko werdu. doo ko werdu mukk ci lu matul juróom-ñaari fan te doo gis résultat bi incha allahu rabbi. képp koo xam ne am nga yéene jëfandikoo ko sart bi leen na rek mooy nga abonné ci chaîne bi te partage vidéo yi bu baax. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.